alors man dama juste am ay points yoo xam ne ko bëggoon souligner loo ñu bàyyi ko xel ñun Sénégalais ñu bàyyi ko xel. François Mancabou du xale quoi macha allah dund na ba am 50 ans. il était garde rapproché de Cheikh Tidiane Gadio c'est-à-dire nañ déglu bu baax yi may wax nag nañ ko déglu bu baax. pendant 10 ans dafa utilisation port d'arme permis port d'arme nekk garde rapproché Cheikh Tidiane Gadio qui a été ex-ministre des Affaires étrangères donc il a servi l'État du Sénégal. te bien avant loolu il était militaire il a servi l'armée sénégalaise. donc kon ñu xool waa ji quoi fi mu jaar yëpp il a servi l'armée sénégalaise mu jugee ci loolu continuer ñëw nekk garde rapproché gouvernement bi weesu bi d'après les rumeurs quand Cheikh Tidiane Gadio a voulu bi muy transhumé dem fekk Macky Sall par principe mu ne moom nekkul ci loolu quoi il n'est pas dans ce monde politique là loolu moo tax mu arrêté ak moom d'ailleurs il paraît que amel na ko xaalis sax quoi Cheikh Tidiane Gadio loolu donc loolu d'après les rumeurs ñu ngi koy dégg mais maintenant te dem nañ ci ba procès sax mu gagné te ba léegi Cheikh Tidiane Gadio fay ko xaalisam quand la police dem nañ jógee seen dem këram pour jëli ko police dañ dem këram jëli ko ñi dem di ko jëli dañ ko fekk dara jotu ko feebarul woppul dara mettiwu ko ñu fekk ko ak jabaram ak doomam un responsable qui a servi l'armée sénégalaise qui a servi le gouvernement du Sénégal attention hein parce qu'un garde rapproché mooy koo xam ne il est prêt pour donner sa vie pour donc d'abord donc le gars l'armée sénégalaise c'est quoi un militaire un homme qui est prêt pour donner sa vie pour donc toute sa vie il n'a fait que servir l'État du Sénégal le peuple sénégalais après l'armée dafa dem approcher les hommes politiques tout en espérant tout en au fait teg ko ci liggéey boo xamante ni dara gënu ko noble quoi amul lu gën a noble garde rapproché amul lu gën a noble militaire amul ok léegi Sénégal yebal ay police am c'est pour la politique hein parce que lui au fait en réalité dafa am xëccoo ak Cheikh Tidiane Gadio mu ne moom au fait du nekkul ci ay transhumance yooyu il a préféré s'abstenir téye boppam xarmat boppam ñu ñëw jël si ko këram fekk jabaram toog ay doomam toog ñu yóbbu ko dara jotu ko su feebaroon hôpital lañ koy jëlijee duñ ko jëlee këram ñu jàpp ko torturer ko dóor ko mu décédé si yamuñ si loolu ñuy saaga communauté Mankagne saaga Sénégal yëpp le procureur de la République taxaw ne dafa mbëkk miir bi quoi c'est-à-dire moom il était malade il avait des problèmes de tête c'est-à-dire yow rey nga ko pare nga saaga nit yi quoi en réalité dafa ñu saaga quoi dafa ñu saaga ñu yow koo xam ne yow tu as insulté l'armée sénégalaise un homme boo xam dafa yor arme pendant 10 ans musul def benn infraction ci armam doonte nag yor na autorisation port d'arme musul dégg benn yoon ne la kii mus na digre kenn wala mus na indi problème par responsabilité il a 50 ans un homme très engagé qui a sacrifié sa vie pour le Sénégal parce que loolu mooy sacrifier sa vie pour le Sénégal hein alors kon ñun alors nous sommes dans un pays boo xam ni yow quand tu sacrifies ta vie pour l'État du Sénégal donc yow fii lii lañ lay fayee quoi sa doom day perte sa jabar perte say mbokk perte dañuy ñëw dóor la ba nga dee après ñu taxaw ne da nga dof après le procureur taxaw di ñu xool bët ci bët nañu dafa mbëkk miir bi quoi mais fen yooyu fan la ko procureur bi teg mais sooy fen nga wàññi fen yi sax quoi mais 13 minutes nga ne day mbëkk miir 13 minutes mais comment un homme peut mentir un homme d'État un homme qui est responsable procureur de la République mën a taxaw di fen yu toll nii nga nañu François Mancabou un homme qui était armé qui avait un responsable boo yoon dafa yoroon garde rapproché sécurité ministère des affaires étrangères ministre bi ci boppam ànd ak moom fu nekk ci àdduna bi dafa mbëkk miir bi 13 minutes quoi mais qu'il nous respecte quand même ñun xam nañu c'est-à-dire mënoo di fen yow nga xam ni da ngay fen ñun ñu xam ni da ngay fen nga xam ni da ngay fen ngay continuer di fen quoi il faut qu'il nous respecte quand même nañ ñu respecté c'est-à-dire nit mën na décédé quoi torturé nañ ko dee na mais au moins nañ am sax ñoom grandeur noppi quoi ñu noppi mais pas taxaw bëgg jàkkaarloo Sénégalais yi nga rey suñu frère après nga ñuy saaga nga saaga mémoire am tamit nga ne dafa xaru ñu xam ne lan la xaru di signifier quand même dara naqari ko ci àdduna am kuy xaru koo xam dafa am dépression mentale kooku arme la yoroon kon mu rey ñeneen wala mu dem rey def leneen mus ko def ci live am yëpp donc kon nañu état du Sénégal respecté quoi et que quand le procureur parle mu xam ni fen yi nit ñi dañ koy xam et puis il a des enfants et puis suñu image day jàllaat quoi qu'il nous respecte léegi nag affaire cooli mooy ngeen xam ni li yëpp politique moo tax ñoom ñu koy def ñun xam nañu politique moo tax ñu koy def ñun suñu yoon nekk si benn parti politique ànd ñoo benn parti on s'en fout parce que vous faites ce que vous faites parce que vous faites de la politique si vous vous rappelez l'année dernière moment bii nii ñun ñu ngi taxaw buntu place Assemblée nationale di indigné wu ci loi boo xamante ne nii état du Sénégal da ko dugal ci Assemblée nationale mooy terrorisme pour criminaliser terrorisme je sais pas si vous vous rappelez ñu jàpp ñu monsieur Serigne Faye torturé ñu on était que 5 personnes ñu leen nitu dëgg et d'autres qui sont pas venus il faisait tard lii lañ doon wax ce n'est que de la politique ça a été préparé te képp ku ñu yaakaar ni àndoog ñoom dañuy dal sa kaw pour gaañ la donc je pense que nag nañ xam ni rey ñu n'importe qui parce que loolu moo am solo ñu xam ne ñoom rey ñu n'importe qui François Mancabou suñu frère nekkul benn morceau booy jàpp rek dóor ko rey ko après suul lañ ko après jeex na non du demee noonu Sénégal jug bi ñuy jug du affaire famille sénégalais bu nekk mbokk nga ñun ñëpp benn lañ Mankagne musulman chrétien ñun benn lañu pël tukulóor amul différence koo ci laal nga ñëpp donc ñun nañ taxaw si loolu nañ ñu wax nu mu gën a gaawee kan moo ko rey yoon teg leen loxo wala on fera tout que justice soit faite suñ ko defeewul nit ñi nañ ko defee ci mbedd donc loolu mooy cadre bi ñu wax may wax la communauté Mankagne que xam nañ ne à chaque fois si l'État tue des gens dañuy dem diviser seen famille dem dugg fii joxe fi xaalis defeele mais bakken xaalis mënu ko fay te un digne fils de Mankagne un prince Mankagne mais kenn mu 150 milliards jaru ko taxaw leen ngeen xam ne lii dal François Mancabou suba mën na dal ku nekk si ñun fii kon personne n'est à l'abri